ci benn village dafa am benn góor gu fa nekkoon nekk ci ay toolam di bay. góor gi ñi ngi koy wax paa lu waay def boppam. moom daal day def lu muy wax rek bu waxee ba pare teg ci lu waay def boppam. mujj gi nag waa dëkk bi di ko woowee paa lu waay def boppam. benn bis nag mu nekk ci ay toolam di bay comme ni ko ñëpp xamee. benn xale bu jigéen ñëw fekk ko ca tool ya. mu ñëw daal di ne bàyyi lu waay def boppam moo. góor ga ne ko waaw dëgg la de lu waay def boppam na nga def nag. ndaw sa ne ko maa ngi fi rek. mu ne ko man de laaxu natari laa la indiloon. mu ne ko jaajëf waay tegal ma foofu ci taatu garab gi. ci neenu xale bu jigéen bi daal di yenni ko bool bi daal di koy teg ci taatu garab gi daal di wëlbatiku daal di ñibbi. bi mu ñibbi nag mi ngi wax naan man day góor gi ni ma ko jéppee moom daal lu mu wax rek ne lu waay def boppam. waaye bàyyi ko foofu rek bu soobee yàlla buy lekk lax bi di dee ndax man poson laa ci def. waaye góor gi moom nekk ci ab liggéeyam rek. bi nu demee ba digg bëccëg ba naaju tàng jër. waaye góor gi boo ko xoolee mi ngi ñaq ba ñaq wi di siit. waaye moom mi ngi nekk ci tool yi di bay rek. waaye nes tuuti rek ñeent xale daal di agsi. ñeent xale yoo xamante ni ndaw soosu moo leen jur. ñu agsi daal di ne ko bàyyi lu waay def boppam. mu ne leen waaw na ngeen def. mu ne leen waaw yéen de li ngeen wax dëgg la lu waay def boppam. ñu ne ko ñun dey bàyyi lu waay def boppam ñun de dañoo xiif. mu ne leen yéen dey seen yaay andi na fa ab laax léegi. mu ne leen këll boobu ngeen di seen yaay moo ko fi andi léegi. jël leen ko ngeen xéewalu bu ngeen paree ngeen desalal ma. naka noonu xale yi daal di taaj laax bi daal di ci def cefaay daal di lekk ba suur. naka noonu bi ñu lekkee ba suur daal di tëj bool bi bàyyil fa góor ga daal di génn tool bi. nes tuuti ñu dox tuuti rek daal di daanu di wàccu di onk di yooxu di wàccu ba mënatul dara. kenn ci ñoom ki ci xaw a tane daal di daw wóotali kër yaay ja. bi mu demee bay bëgg a dugg ci kër gi rek la dal di daanu di yooxu. ndey ji daal di ñëw ne ko lan la. xale bi naan bàyyi lu waay def boppam rek. ndaw si daal di yooxu daal di ne ko mbaali ko ca laax ba ma ko ci bëroon rek. xale bi daal di tontu ne ko ñun ñëpp a lekk ñett ñi sa des ña nga daanu ca gannaaw tool ba. ci noonu la ndaw sa di yooxu di wax naan ay waay paa lu waay def boppam rey na ma waay. naan ay waay góor gi rey na ma waay. ay waay rey na sama doom yi waay. laax ba ma ko yekkaloon poson laa ca defoon. naan moom moomu laa bëggoon a rey ngeen dem far lekk laax boobu. ni muy waxee daaneelagul sax xale bi daal di daanu seddu guy. ña daanu woon ca tool ba ñoom deenan ba seddu guy. ci noonu la góor gi daal di yéegee li xew. ca noonu góor ga dem jël desitu laax ba andi ko ba ci ndaw si ne ko waxoon naa la ko de lii lépp waxoon naa la ko. waxoon naa la ne la lu waay def rek boppam. ne ko nag bopp boo tabaxul mënoo mus ba toj ko. ne ko nag lu waay rendi see loxo lay nàcc. ci noonu góor gi daal di dem ñibbi këram bàyyi ko ak i néewam. kon maa ngi leen di bàyyi ngeen def seen xalaat ci commentaire yi.